سلام يا رسول الله، سلام يا حبيب الله، سلام يا نبي الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن يتهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax. ñoo ngi dellu siwaat ak yéen seen ñetteelu waxtaan mu jëm ci weer wi, weeru safar di weer wu màgg, weer wu sell. mbokk yi, safar nag li mu firi mooy, ñu bari dañ naan safar rek, waaye baat bi li mu tekk mooy sell. nga sëñ bi ko tubaab bi woowe mu bañ a dem booba amagul woon ndigal, ndax da doon xaar weeru safar yi dugg. bi weeru safar yi duggee tam ñaar leetar bi ñëw, mu ne jotagul ndigal borom subhanahu wa taala muy xarat yowma saaminu asar li xidmatin muxtaar fi shahri safar. loolu la wax. bi muy génn nag ci weeru safar mi ngi tomb ak fukki fan ak juróom-ñett ci la am ndigalu yàlla nag ngir mu génn nag dem liggéey ji yàlla, waaye liggéey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. di leen fàttali nag ne ñi ànd ak yéen télévision télé bi nga xam ne bu am solo la, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. muy télé boo xam ne ànd nag jamono lool, waaye ànd nag diine. mbokk yi, fi leen indi nag tey mooy alquranu karim. wax sëñ Tuubaa wax alquran, waaye ku wax alquran wax sëñ Tuubaa. kenn ku ne xam ne ni mel ci alquran moom kenn melu ko ci, ndax koo xam ne da nga daan jël téere yi di teg ci kaw di tëdd ci suuf, di ko cuuraay, di ko parfum, bëggoo dara lu taq ci alquran, doo teg dara lu ne ci kawam. kooku defe naan kenn gën koo fonk alquran. dañ ci ñëw na bu baax ci biir waxtaan wi, waaye li leen bëgg wax rek mooy alquran lañu wala fas yéene ànd ak yéen waxtaane ko ak yéen. alquran ak Serigne Touba, waaye Serigne Touba ak alquran. alquran Serigne bi fonkoon na ko lool, fonk goo xam ne dem na ba àgg ci fuñ ne Serigne Touba xel yëpp dem ci alquranul karim. da ko daa bindulu ginnaaw bi mu ko bindee ba noppi ay yoon, da ko daa jàngulu ginnaaw bi mu ko jàngee ba noppi ay yoon. ginnaaw bi nga xam ne sax na ci di ko jàng waxtu wu ne, daawul selaw. foo ko fekk mi ngi yor ab kaamil ci loxoom. fonk gi àggoon na ci daawul nangoo jël dara ci loxoom lu dul moom. nga xam ne daa wax ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatun wala jamu zahab. loolu mooy la sëñ bi nee na alxuraan mooy sama koom. moom alxuraan ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy sama koom, waaye duma jële xaalis baa wurus. maam loolu mooy boo musaan ñu jox ko xaalis daan tegal fee, mus koo laal ci loxoom. xaalis wala wurus lu mu foor ak ni ko nit ñi bëggee ak ni ko nit ñi bàyyi xel, Sëñ Tuubaa boo ñëwee jox ko daan tegal fee, baa mu gas ba mu xóot mu gas dugal ko ci biir suul, daaw ko laal ci loxoom. loolu sax buñ ci gisee dañuy gis ne yére bi nga xam ne moom la daan sol amul poos, ndax xam ngeen ne moom yére boo amee poos rek kenn ku ne am na lu mu xalaat ngir def ci dara tax. waaye sëriñ bi bañoon loolu, bañ ñu ne sax mi ngi xalaata def dara ci poosam, moo tax buy ñëw lu yére daan ñëw lu yére boo xam ne amul poos. loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. len daal la daan jël ci loxoom nga jox ko mooy alxuraanu karim. boo ko joxee mu jël ko ci loxoom bu tedd bi. moo tax mu wax ne bi xidmati kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi. ci liggéeyal yàlla, ci yëgal alxuraan ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ñu may doon boo xam ne am naa ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Mouhamadou Amin Diop nee na ci irwaanu nadim, bokk na ci li yéeme ci sëriñ bi, am na bis mu dajale mboolem bindikat yi ne leen dama bëgg ngeen bindal ma ab kaamil, te dama bëgg balaa mat weer, te fekk weeri feeñ na te kenn
bëgg naa balaa weer wee jeex ngeen bindal ma ab kaamil mu dajal mboolem wax leen ko lu yéema la te boobu nee nañu weer yi feeñ na mu nekk loo xam ne kimtaan la sëñ bi nee na weer yi feeñ na waaye bëgg naa daal balaa weer wee mat ngeen jox ma ko te booba weeru ramadaana am na 2 fukki fan ak juróom-benn xanaa kon 4 fan wala 7 fan la ci des waaye teewul laata weer yi feeñ lañu àggal ba ñu àggalee mu ne leen ndax mas ngeen a dégg ku am lii bindulu ab kaamil ci 7 fan nee na ñu ne ko déedéet Mbàkke mu daal ne kon nag man itam duma sànq seen jëf daal di wax lii inni laa udii'u amala amalin minkum man duma sànq kenn ci yéen seeni jëf danaa leen ko fay ba tey sëriñ Mouhamadou Diop Amin Dagana nee na am na benn bis juróom-ñetti téeméeri kaamil la sëriñ bi jëndoon daana wax ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téere bi yàlla bi yaay sama soppe yaay sama xarit yaay sama docteur loolu da wax alquran nga gis ne kon bu dee xarit ngay seet ci sëriñ bi kon boo ko bëggee xam kan mooy xaritam demal ci alquran waaye boo dee seet kan lan mooy docteuram alquran nee na moom mooy faj suma feebar moom mooy faj kon téere bu am solo boo xam ne booy seet li sëriñ bi gën a bëgg mooy alquran karim moo tax mu woy ko noonu am na ku doon ziyaare si fekk mu tombam yooyu nga xam ne sëriñ di daan tomb di ci jàngal ñi nga xam ne jànguñu amuñu xam-xam muy tomb ci suuf di leen jàngal yàlla di leen won yàlla di leen jàngal yoonu diine waaye di leen jàngal sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee nag fekk ko muy tomb yooyu bi mu nuyoo sëriñ bi mu mel ne ku geesuwul fekk am na kaamil bu sëriñ bi tegoon foofu waaja teg ca àddiyaam daal di dem bi sëriñ bi geesoo fekk xaalis bi tege ci kaw kaamil mu ne xawma kañ la fi seytaane géej waaye dikk na fi tey waaye nag daal di ne nañuy jël 27 ci xaalis jënd ay sondeel taal ko ci néeg bi ngir dàq seytaane ak lépp lu bokk ci moom gis nga loolu day wane ne kon sëriñ bi ku fonkoon alxuraan la buggul woon dara féete ko kaw noonu la sëriñ bi meloon ci alxuraan sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nee na am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di ko jox ab kaamil bu mu bindoon sonn ci lool nag bi mu ko joxee sëriñ bi mu ne ko kaamil bi wow na lool waaye fa farixan kazabtum ga ca sootul baqara moom nga fàttee sadda gis nga ab sadda rek xam naa ñuy jàng xam nañ ko ab sadda néew ko araf nga bàyyi néew ko aaya nga bàyyi néew ko baat nga bàyyi waaye sadda rek sëriñ bi ne ko loolu rek moo yàq sab kaamil bi waaye macha allah kaamil bi wow na lool kon sëriñ bi alxuraan mooy léppam ñu tekki nag islaamu sëriñ bi sëriñ Tuubaa sëriñ Basiiru wax na ci Minanu Baaqil Qadiim sëriñ Tuubaa mas naa nettali ne Sàmba Lawbe Faal mi nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor yi mas naa ñëw ci sëriñ Maam Mor Anta Sali toog ak moom ci kaw lalam daa di koy woolu sëriñ Maam Mor yabal ñu woo sëriñ bi mu ñëw mu ne ko Sàmba Lawbe mii daa bëgg nga ànd ak moom dem ci këram mu jàppee la ab sëriñ nga mel ne ci moom ni ma mel ci nijaayam Lat Joor nee na mu ne ko ba mu génn rek kon ci tontuy teggin rek ne sëriñ bi moom naru koo def xalaatu ko waaye bëggul waxe waajuram ne ko du ma ko def mu ne ko ba mu génn daal di dellu ci néegam ba Sàmba Lawbe génnee fekk ko mu toog ci toogaayam di jàpp sëriñ bi wàcc jox ko ngir mu daaranteeg moom fi mu toogoon waaye Sàmba Lawbe nangu caa toog mu tàmbali di ko waxaat wàllu dem gi mu ne ko xalaatumaa dem di fi bàyyi ñi nga xam ne dañu fee ñëw ngir xam lu seen diine Sàmba ne ko waaw bu fekkee loolu la lii aw naaru góor la bu baax la maa la ko jox muy fas woo xam ne fas wu seer la ci jamono yow waaye fas bu baax la mu ne comme yow mënoo dem maa la jox naaru góor wi nee na mu jël ko ngir maslaa rek bi mu demee fekk am na 3 ñu ko topp ñoo xam ne ku ci ne ameel na ko borub téeméer nee na mu tayee leen jaaylu naaru góor wi 3 téeméer séddale leen ku ci nekk mu jox la téeméer ñoo ne daal koy sant lool
ci biir nettali bi nag da nga ci déggee digal gu sëriñ bi digal Maam Mor Anta Sali ndax noonu mu jëkk a tontu ci kanamam du dara lu dul bañ koo bañ a delloo ndigal la rek moo ko waral wala bañ wax lu ko naqari wala bañ a wuuteeg moom ci ay kàddu lii mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi nettali ci digganteem ak Samba Laobé mi nga xam ne namoon na ci moom mu ñëw këram féetewoo ak moom mu jàpp ko ab sëriñ kon nag kii lii mën nañ cee jànge xam ci ne lii mooy islaamu sëriñ bi sëriñ Mouhamadou Diop wax na ci Irwaanu Nadim ne Maam Mor Anta Sali ñi ngi ko rob ci deqale ku ñu wax Tayba Mouhamad Ndumbe maar sila moo ko jullee ba mu noppee la wax ña fa teewoon ñëpp kenn dégluwul mu ne ñëpp déglu ñëpp daal di déglu mu am lu ma leen wax lu tuuti rek balaa ngeen a dem daal di jël daal di dajale ñëpp daal di jaal ñëpp daal di ne sëriñ Bamba jege sil sëriñ Tuubaa ne ko maa ngi dégg mu ne ko dama bëggoon bu ñu jógee fii nga jaar ci Lat Joor nga fasanteeg moom wëlëre wa sa baay fasante woon ak moom mu teg la fa mu tegoon sa baay te loolu dana baax ci yow sëriñ Tuubaa ne ko sant ko ci li mu wax ne ko waaye dem ci këri buur moom wax dëgg yàlla mënuma ko kon loolu moom duma ko def daaray àdduna jomb naa loolu daal man duma ko def bi sëriñ bi waxee lii ñu bari ci mbooloo ma dañoo jaaxle ndax jamono yooyu am lu mel ni daa jafe kenn ku ci ne loolu nga bëgg am maanaam boo xoolee loolu da ngay gis ne kon sëriñ Tuubaa ku fonkoon yàlla te bëggoon a jaxase ak dara am ñu naan ab dof la am ñuy wax leneen ca booba la woy nag xasida gii di leen tontu mu wax ne xaaloo liya irkan li abwaaba salaatini taxus jawaisa tuxni kulama xiini fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadi xayri ilmi wa diini walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yunini wa yunjini bi xasida gi a jeexee di wax nit ñi ñi ngi naa ma demal ci buntu buur yi kon danga am loo bëgg loo jàpp waxtu ne ma ne leen yàlla sunu borom doy na ma te doyloo naa ko bëgguma lu dul xam-xam ak diine ragal ma ku dul sama borom yaakaar ma ku dul sama borom kon nag bàyyi leen mag sama borom rek bu ma soxlaa moo may fajal sama soxla te moo may musal ginnaaw lii nag la nit ñi gën a jaaxle ci mbiram waaye teewul mi ngi jàngale na mu ko daa defee ci jamonoy Maam Mor Anta Sali te booba amagul fanweeri at kon nag lii mooy islaamu sëriñ bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon kenn du sëriñ Tuubaa kon luñ ko mën a royee wax dëgg yàlla bari na lool wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk boo xoolee ci waxtaan yi dañ ci mën a gën a xam kan mooy sëriñ Tuubaa waaye dañ ci mën a gën a roy uute ñi nga xam ne ñi ngi ci wax loo xamante ne nii uute na ak li sëriñ bi doon dund waaye sëriñ bi lii rek ci la nekkoon mooy wéetal yàlla te boole koog dara waaye nag wéetal Seydina Muhammad te boole koog dara moo tax li mu am lépp yàllaa ko ko jox waaye li mu am yëpp Seydina Muhammad moo ko ko jox kon nag ci foofu sax ci la ñuy bëgg a jeexale suñu waxtaan ci xasida gi ñu tolloon ak yéen nga xam ne ñi woon ba tey ci Mawaahibu Naafi nga xam ne sëriñ bi lu ne leen ci def mën nañu wax ne ab taarix la dégg nga ndax yàlla la jiital teg ci Seydina Muhammad dem ba ca biir mu indi xare Badar dégg nga dem bay jeexal laal ci alquran dégg nga dem ba jeexatal ba mu tëje ko julliwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dugg na ci laal na ci bu baax a baax kan mooy Seydina Muhammad waaye laal na ci wàllu rañaan gi nga xam ne Seydina Muhammad def na ko waaye xam naa jombul suñu waxtaan yi ñëw daan ci dikk ak yéen bu baax a baax kon mbokk yi bu nu buggee barkeelu ci xasida gi sëñ bi daa wax ne yaasal wuxuude yaasal wujuude kulli bi juude bilante yaasal wuxuude yaasal wujuude kulli bi juude bilante
déggal nee na ko yow borom wéet gi yow nga xam ne yaa wéet sa nguur gi yow laay waxal waaye yow borom tab gi yow bi nga xam ne yaa tabe goo xam ne kenn tabewu ko yow laay waxal kon nag defal man Sëriñ Tuubaa ay xéewal yoo xam ne damay tab goo xam ne du am yemuwaay waaye nag du am jeexatal man Sëriñ Tuubaa mu deel wax ne safi wusuli bila ufuli li jurbi suli jamir riday safi wusuli bila ufuli li jurbi suli jamir riday ci suñu waaja neel na ko yow yàlla maa ngi ñaan nga sellal sama agsi ci yow agsi gi ma agsi ci yow maa ngi ñaan nga sellal ko waaye nag bu ma ci sàggan bu mu ci benn càggante am waaye nag maa ngi ñaan nga defal ma pajub aajo ci ñëw gi ma ñëw waaye maa ngi ñaan nga rafetal sama làmbaay mu del waxaan ablite la wa wa ablite ya la dal aday te suñu waaja nee na ko yow suñu ba maa ñaan nga may ma xam-xamu durus xam-xam boo xam ne xam-xam njàng la waaye nag mu ànd ak ay neex bu muy jàng mu neex lool nga xam ne du ma ci tayal waaye maa la ñaan nga may ma xam-xamu diraaya muy xam-xam boo xam ne kenn amu ko waaye nag fas jooxa gi nga xam ne joxe naa ko ñëw ci yow mu tekki ne aslata qali bilartiqali bihli yali bila bukay déggal mu ne ko yow yàlla yéwénal nga sama mbir waaye nag bi nga ko yéwénale amu ak laxas dara nekku ca loolu ak xeebu amu ca waaye nag jubal nga sama njaboot bañ teg ci yoonu siraat mustaqim waaye maa ngi la ñaan bu ñu jooy dara lépp lu ñu bëgg na nga leen ko defal kon mbokk yi xam naa ni ñu ngi taxaw ni foofu ci maay bi am na solo lool yan ci yàlla defal dégg ak topp nii buñ ko toppee day wax ci yàlla lu bare bari soogu ñëw ci Seydina Muhammad jóge ci dem ci rañaan ga di ko def noonu di wax nag ñëw ci ñi nga xam ne ñoo jub ak ñi nga xam ne ñoo dëng ba yàgg mu ñëw ci xare Badar wax ñan ñooy saxaaba yi dem bay jeexal dellu si ci Seydina Muhammad jeexale ko xasida gi kon loolu mooy mawaahibu naafi' fi madaay saafi' muy xasida goo xam ne mi ngi ko boo ko dee firi mooy ay may yu jëriñ waaye nag ma jublu ci tagg ki nga xam ne mooy aji ramm suñu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yaanu yaa defal dégg ak topp di gërëmaat bu baax mbokki jullit yi rawante naag ñi nga xam ne mooy waa Sénégal waaye rawante naag tarixa yi di leen ñaan yàlla sàmm leen sàmm mboolem jullit sàmm suñu kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp ñu ngi leen di ñaan yàlla ni yàlla sàmm yàlla yóbbuñ ci màggal gi liñ ciy tëje nag mooy sëñ bi daa wax ne bis boobu sama bis la waaye képp ku ma santale yàlla la may am sama tukki ba ëllëg du lomb sëñ bi nee na sama bis boobu képp koo xam ne fonkale na ma ko wala nga santale ma ci yàlla nee na bu yomal xiyaamee daan la jéggal bàkkaar yi fan la tàmbalee bindal bàkkaar ba fa nga wàcc liggéey xam ngeen ne loolu bu ci yemoon doy na waaye yemu ca nag nee na képp koo xam ne santale ma yàlla sama bis bii sëñ bi nee na da nga uutee ki nga xam ne nanguwumaa santale yàlla nee na bu at mi dellusee da nga ràññiku ci ak yokkute ci sa jëmm ba nga xam ne yokku nga ci zaahir ak baatin nga uutee ki nga xamante ni fonk ko woon waaye nangu ci woon def dara kon bis boobu nañ ko waajal sëriñ bi nee na képp ku wàcc ci màggal Tuubaa gi nee na mën nga ko aj waaye mën nga ne ko umra dem aj màkka waaye mën nga ne umra dem màkka kon nag yan ci yàlla defal dégg ak topp yan yàlla defal jàmm yàlla yóbbuñ ci màggal gi ñu dem ci jàmm ñëw ci dam te am yoolu màggal di dénkaan mbokk yi ñu xam ne màggal comme ni ma koy faral di waxee rek mooy boo demee xam ne màggal ngay def màggal nag sëñ bi li mu ci digle mooy jàng alquran bernde dégg nga ak salaatu ala nabi julli ci yonent bi waaye tudd yàlla di togg xewel di joxe dégg nga di julli di ñaan loolu la sëñ bi dénkaane ci bis bi waaye dénkaanewul ñuy dem ci Touba di taxawaalu baa ñuy dem fu ñu war a dem baa ñuy jël lu ñu war a jël baa ñuy dugg lu ñu war a dugg loolu moom leneen la waaye du màggal
kon nag maa ngi dénk di ma dénk di dénk seen di ma dénk di dénk saa bopp di leen dénk ñu xam ne màggal gi noonu la ko sëriñ bi bëggee ndax sëriñ bi lu sell rek la bëgg te yàlla lu sell la bëgg kon yàlla yàlla defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. سلام يا رسول الله سلام يا حبيب الله سلام يا نبي